kii di Djiby jël na téléphone am woo xaritam bi nga xamante ne moo di Wuri ba mu ko woowee nag mu ngi koy expliquer kaawam moog Dieynaba nu mu demee mais gaan bi dafa kontaan nee na ko Dieynaba moom dama ko bëgg quoi parce que instant yi maa ngi sentir sama diggante ak moom mbëggeel bu fort mais Djiby daf ko arrêté après quoi par la suite ne ko mbaa wax nga ko say parents ndax say parents daa am keneen kuñ la bëggoon forcer may la ko mu ne ko loolu nag mooy problème bi mu ne ko nag après nga wax si ak Dieynaba mais waa ji daf ko répondre daf ko posé waat beneen question ne ko mais yow gëj nga dégg Fatoumata mu ne ko Fatoumata non gëj naa ko dégg de ça fait une semaine mu ngi nii gisuma ko si fiancé ak fiancé toog lu une semaine gisante wuñ ça veut dire que Jam mu ngi commencé gagner du terrain. kii di Jam nag ak nu mu glanwee ñëw na école ñoom Fatoumata ñëw àndaale ko li nga xamante ne moo di fleur bu mu joxee fleur bi nag Fatoumata naan ko non sa fleur yu soof yi xam nga nekk foofu di waxante rek ay wax yu neex yaa ma gën a xam dem ba benn instant nag Jam ne ko xam naa maa lay bàyyi dama war a dem dex ba saa bu la neexee ñu ànd parce que dama war a dem sàmm nag yi après nag Fatoumata ne ko xaaral ñu ànd. kii di papay Jam nag dafa yéegal niveau bi maanaam wàññi na dépense kër ñoom Jam dafa nekk foofu meer ne ko yow temps yi da nga wàññi dépense bi lii mënu leen suur man ak yow ak Jam mu ne ko man lii laa mën a joxe lii laay joxe nekk foofu meer naan ko Jam du lekk de mu ne ko lu sama yoon si Jam bu lekkul lan moo ci sama yoon encore une fois sa doom nga ne bu lekkul lu sa yoon te ci yow la tegu affaire daal métti na paa bi koona compliqué na. ginnaaw loolu nag kii di Djiby dem na école ñoom Fatoumata pour dem jëli ko ak otam waanelu mais yàlla dafa dogal dafa dem foofu tasanteeg benn élève mu laajte ko ndax élève terminal yi wàcc nañ élève bi ne ko élève terminal yi wàcc nañ depuis 10 heures quelle déception oh my god te Fatoumata tàgguwu ko sax. pendant ce temps ki nga xamante ni moo di Fatoumata ak Jam ñu ngi ci biir àll bi di happiness ñoom ñaar dañoo toog nag bu ñu demee ba toog di waxtaan Jam mu ngi laaj Fatoumata lu tax sa papa temps yi nangul sa rakk bi dem jàngi mu explique ko situation bi nee na ko baaba lu mu commencé tux moo tax sam papa nangul mu dem jàngi. après mu dem ba ci kanam Fatoumata delloo ko la même question ne ko mais yow déggoon naa ci sa biir wax nga ne da ngay jaay sa nag yi lu tax nga bëgg jaay sa nag yi après mu expliqué ko situation seen kër nee na ko sama papa temps yi dafa wàññi suñu dépense su kër kenn lekkatul foofu ba suur moom kese moo am droit lekk moo taxit ma bëgg jaay sama nag yi pour mun jàppale sama yaay mu dépense moo tax Fatoumata nee na ko am na lu ma yor kër ga léegi man dinaa la si jàppale mu ne ko déedéet loolu yëpp garaawul quoi. mais dañoo dem ba ci kanam après ki nga xamante ne moo di Jam mu changé sujet bi ne ko yow an sa fiancé bi ñu dem ba ci kanam Fatoumata ne ko yow man damaa seetlu dara sama fiancé bi da nga koy laajte rek lu tax nga koy laajte après Jam nag tourné jàkkaarloog ki nga xamante ne moo di Fatoumata bëgg ko wax li nga xamante ne moo di ay sentiment am fu mu demee bay bëgg a wax rek tombeeg Fatoumata nag jug dem rek ci téléphone bi xool appel yi rek gis ni Djiby woo na ko 6 appels manqués yi oh my god léegi Jam wenn na ci àll bi moom kese moo fa mujj toog après Fatoumata jug na dem bàyyi ko fa. Djiby nag ba léegi bàyyiwul encore une fois bu mu jógee école ba demande na ko ñoom Fatoumata toog foofu nag di waxtaan ak paa bi après paa bi naan ko jàng bi léegi dafa métti xam nga jàng boobu ak léegi bokkul mën naa am Fatoumata wàccagul affaire yooyu moog Djiby ñu toog foofu di waxtaan Djiby xam na lu mu xam rek noppi mais dañoo dem ba benn instant gars yi coupé son bi dañoo wax ci suuf bu ñu waxee ci suuf nag après bu ñu génnee ci mbedd ba lañ tasanteeg Fatoumata di ñëw rek paa bi ne ko yow li ñu waxtaan ci biir wax ko Fatoumata mais après ñu taxaw foofu di waxtaan Djiby naan ko yow fan nga nekkoon nekk foofu di kaas Fatoumata ne ko yow looy kaas mu ne ko nag bu ma fen de xam naa ni jaar naa seen école nee nañ ma 10 nga wàcc fexeel ba bul ma fen mu ne ko xam nga la man ak Jam ñoo nekkoon mu ne ko yow terewuma la ko nekk foofu di yuux xam nga moom bugul Jam quoi ndax xam na ne Jam mooy doon liom malheureusement mais Djiby nag mooy ba ñu coupé son bi xaw ma lan la wax ak paa bi mais ba mu génnee lu mu wax Fatoumata mooy ne ko wax naa sa papa suñu mariage dañ ko war a accélérer xaw ma ndax wax na ko ndax Fatoumata dafa am keneen góor bu koy topp temps yi xaw ma ndax waxu ko mais paa bi nee na ko daal d'accord na si accélération mariage bi ndax mariage tamit suñ ko accéléré problème dina am parce que Fatoumata déjà mu ngi commencé mii nañ teg Jam te bu demee ba benn instant moom mën na daw génn kër gi ànd ak Jam daw dem beneen dëkk yaa am gën a am comme genre affaire yooyu doon di xew ci àdduna bi. kii di papay Jam nag tase nag papay Omar ba ñu tasee nag ñu ngi foofu di waxtaan paa bi ne ko maa ngi lay remercier ndax keroog nag ba nga ma joxoon jàppale na ma bu baax ci sama mbéy mi yaa am gën a xam ñu taxaw di waxtaan ba ci kanam rek papay Jam ne paa bi yow temps yi gisuma fi sa rakk bu jigéen bi mu ne ko waaw mu ngi fii dañ ko fase sax moo tax mu ñëwaat mais paa bi ragal naa mu dugal xelam ci xale bu jigéen boobu mooy loolu ndax mu ngi commencé génnee xaalis di may paa bi ndax te loolu du yoon moom déjà kër ga joxewu fa dépense mu génn si mbedd bi dafa may ay billets yu bëri te li ma si gën a métti lii la ñuy naan Samba Alar vous connaissez Samba Alar maanaam sa biir kër doo fa def dara boo demee génn si mbedd bi dafa wane jomb ñaaw loolu baaxul déjà
paa bi man ragal naa fu muy mujj mu perte xaalisam bi yëpp. kii di Dieynaba nag ginnaaw ba Debbo feebaree defati na mëninam dem na kër ñoom Debbo ne dafa dem foofu pour jàppale Debbo mais dafa dem tasanteeg gogowu Debbo bi xam nga gogo bi moom bëgg ko nekk foofu naan ko yow lan la mbaa jàmm may ñu jàmm fajaru nga ñu affaire yooyu tombeek nag Debbo moo mujjee ñëw sax entre xale bu jigéen mais bu fekk loolu man gëm naa ne dugg ndax mère bi moom dafa bëri wax. Dieynaba nag bu mu duggee ci biir fekk na fa Alpha ñu toog nag di waxtaan ba kii ni Debbo di ko tooñaat naan ko yow ana xale bu góor bi mu ne ko bàyyil ma loolu bàyyil ma wax boobu mais dañoo dem ba benn instant mu leen di expliquer situation bi nee na xale bu góor dafa grand bëgg na ko mais dafa bëgg tey tuuti balaa ma koy nangul quoi yaa ma gën a xam. après nag ba jëkkër ji génnee kii di Debbo jege na ki nga xamante ne moo di Dieynaba ñu toog nag di waxtaan ba ci kanam nag mu ne Dieynaba man damay ragal sax ndax damaa ëmb mais def nañu analyse yi génnagul quoi muy expliquer loolu Dieynaba ne ko bul tiit bul ragal man daal lépp lu si mënti nekk bu yegsee rek incha allah dinaa la jàppale comme noonu ma la war a jàppale. après bu ñu waxtaanee loolu xam nga ci suba si la woon mais ci ngoon si après Dieynaba dafa mujj ñëwaat quoi pour xam rek ndax analyse yi positive la wala négatif ñu toog foofu di waxtaan mu laajte ka nag kële mel ni ko absenté mais dafa dem ba benn instant muy fàttaliku nit gogo bi ñoom ñaar ñoo àndoon bu ñu àndee nag gogo bi daf ko ne woon. yow analyse yi génn na yow mi da ngaa ëmb xam nga. léegi leen laa lay ñaan sa jëkkër bu mu ko yëg sa dëmm boobu tamit bu mu ko yëg xam nga Dieynaba dëmm mère bi dëmm la koy woowee ne la kooku tamit bu mu ko yëg. moo taxit moom Debbo bu mu melee ni ko absenté xarit daf ko waat ne ko yow lan la mu ne ko non analyse génn na de waaye ëmb ma quoi déjà commencé na ko fen ndax commencé na gëm mère bi xoola mu ngi koy xool sax ndax rus mooy loolu ça veut dire que déjà mère bi jaxase na xelam commencé na gagner du terrain maanaam léegi damay ragal mu dem ba ci kanam mu commencé tere Dieynaba ñëw ci kër gi te loolu noonu ngeen di erreur lay doon mooy loolu ndax moog Dieynaba ay xarit lañu woon mère bi moo nar a ñëw séparer leen déjà ëmb na kooku noonu mu ngi ci doon inquiété waroon na ko mën a wax mais moom mu ngi siisu si loolu nee na bu mu ko wax te jëkkëram ci boppam bu moom ëmb bi nee na tamit bu mu ko yëg jëkkër ji bu moom ëmb bi ci boppam nee na bu mu ko yëg mère bi lan lañ ko war a def. Oh my god xam naa ba beneen yoon rek bu leen fàtte abonné like partager ba